waaw asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum mbokki Big Deal in the house. waaw kër dëgg gi dee ne nii ci kër gu mag Jurbel. waaw wiiri jaari ngaar yi yàlla na yéex nag ñoo ngi nii di niñ koy defee chaque fajar bu ñu yeewoo seeti suñuy waajur seeti ñu fa fekk ñi may romb ak ñëpp aji daw be yi nga xam ne ña nga ca yomal xeyam suñu borom xaral leen ci àjjana yee gën a kawe. waaw fii mooy kër gu mag Jurbel buntu baa nga nele maa ngi nii ci boo duggee ci entrée bi bërëb bii nag mooy suma bërëbu waa kër. waaw lii ngeen seen daal lii mooy maanaam suñu waa kër gaa ngi nii suma papa moo tëdd na le moom moo nelaw le 29 8e mois 2013 moom ngay jàkkaarloo kii sama yaa Fat Thiam la sama nijaay Kodou Thiam non yaa sama yaay Kodou Thiam sama nijaay Massamba moo ne nii xaaral ma ubbi bunt bi fii moom suñu kër moom wax dëgg yàlla xaalil nañu ko daal bërëb baa ngi nii. waaw ki ko waral nag ndeysaan moo ne nale kii yaa Fat Thiam la Fat Thiam daama suma nijaay Maas suma yaay Kodou Thiam kii suma doomu grand frère la suma maam Souley maam Ngara Thiam lii suñ benn bàjjal la nag tur bi laa jàppatu moom ak ki tëdd nii kee suñu dëkkandoo la ñoom dañoo juumoon ba dugal ko fi waaye kenn du juum ci kër gi ki waral kër gi nag mi ngi nii El Hadj Abdou Diop mi ngi nii mooy suma baay di suma wasila di suma lépp yàlla na yàlla xaral ko àjjana xaral ñëpp fi daal mooy kër gi daal lañu fi duñ ko soxlaa wax dëgg yàlla ñu defal ñu rafet nañu bërëb bi de yéen a ko moom mën ngeen ko defar nu ngeen ko defaree ba mbokk yi ne fi dëgg yàlla. waaw chaque àjjuma daal bu tànk yi oyofee awma ci yenn yite fii laay ñëw ñaanal ñëpp kulli ku ne ci fii yal na la yàlla xaral àjjana ak ku ñëwagul yal na la yàlla xaral àjjana ci barke yonent bi mi ngi nii nag lii mooy kërug dëgg gi ñu bàyyi xiiroo bi bàyyi naayoo bi bàyyi waxante suñu gannaaw bàyyi suñu àndee ba dem ñu wëlbatiku naan la yow la fekk du yow. lii mooy kërug dëgg gi amuñu lu dul di ñaanal doomu aadama yi dul den ñu nag ñoom la woon koo ci xamul turam xamoon nga leneen di def di digalante lu baax di waxante lu baax di jëflante lu baax te xam ne àdduna amul solo loo wiiri da ngay jaari ngaar yi wiiri jaari ndaar yi mu ngay dañuy wax yéex naag gaaw na waaye ndaari jaa ngi nii. kon nag di leen gërëm di leen sant di leen wax ne leen ku doomu aadama saa yoo xëyee même boo amul kenn ku ne ci armée yi xëyal nga dem ñaanal li nga ci armée yi te xam ne da nga leen fekk si ci barki borom Touba kër gu mag ngi nii nag fii la sëñ Touba njëkk a rëdd ci armeel fii la sëñ Touba njëkk a rëdd ci armeel amul beneen armeel booy teg suma xarit a nga nële ca kanam penku ba suma beneen xarit Papa Ndiaye ñaari góos maa nga fee ca boori Dakar ga boo duggee ci entrée bi Badara Diop ma nga tëdd fële Baye Dame Gueye ma nga nële ci gannaaw garab gi am naa fii ñit presque waa Njaareem fii ma taxaw nag da di kër goo xam ne ñoom ñun dañu koo xalil ñun parce que da koo liggéey jëmm jële moo ko liggéey muy El Hadj Abdou Diop bu maire di sama baay. waaw dafay liggéey loo xam ne moo waral kër gii nit ki nag li mu liggéey rek lay am moo fi tëdd ak ñaari gorom ak ab sëtam ak ay yeneen gorom ñii féete gannaaw kii sama nijaay Maas la suma yaay Kodou Thiam suma yaay Fat Thiam Ndaama suma maam Souley suma maam Ngara wax dëgg yàlla moom ak njaboot gi daal ñoo ngi nii yàlla na lépp rafet suma yaa Kodou ngi nii 2021 la làqu le 2 juillet sama yaa Fatma mi ngi làqu 8e mois non le 6e mois 2017 Massamba moom moo fi mujjee jóge kii moom mooy 2022 bii Massamba yàlla na ko yàlla xaral àjjana baal koy bàkkaaram ak ñeneen waaw bërëb baa ngi nii moo tax lu waay di ŋaaj rek na doon luy dem xoolal bërëb bi xoolal li des kon nag kenn ku ne war ngaa xam sa bopp fii ñun ñooy bale ñun ñooy defar maanaam am na ñeneen ak ñeneen ñu fi daggal kër waaw am na yeneen kër yu ne ci wet gi sama borom daal yàlla na yàlla dolli xéewal yàlla nañu yàlla defal sutura yàlla nañu yàlla bàyyi fan gudd ñu daal di tudd ba dund sàppi ñu jóge fi ñun ñëpp dem àjjana ci barke Serigne Touba. waaw kër gaa ngi nii lii moom mën naa ne tubaarkàlla sonn nañ ci lool waaye lu ñu war la kër gi mooy kërug dëkk kër yi ñu defaral kër ga paa bi du dara keroog bañ ne mool yi di Pa Fall xaw ma nan Fall moo ñu jaayoon mool yi ñu pare ma ne ñu karole fii mooy kërug dëkk
moo tax kër gu màggat ga nam mel lañ ko bàyyi noonu kër gu dëgg gaa ngi nii fii la ñu war a naayisal def lépp parce que fii la ñuy mujj jërëjëfatee